Mag mu yeex yi. Ñi Malik la ak Nafi. Malik mo gëna tuuti xaritam donte ñoo maasé. Ñoom ñaar am nañu ñaar fukki at. Bañu juddoo Malik mo gënoon a woyof te gëna tuuti Nafi. Lan moo wara dal Malik? Yaayam dafa ñàkkoon deret te xamul woon ne dafa waroon di lekk ñam yu baax bi mu ëmbee. Lool moo tax Malik jotul xeetu ñam yi mu soxla woon bu mu nekkee ci biiru yaayam. Teg ci mënula màgg na mu ware. Rax ci dolli yaayam dafa tuuti woon te ay cëram matuñu woon. Am doom jafe woon na ci moom lool. Laata Malik di juddu yaayam dafa wësin doom ju indiwul bakkan. Ci ñetti at yu jëkk ci dundam Malik lekkul ci xeeti ñam yi ni Nafi. Ruy buñu ko daan jox dafa daan yolom te daawul bari xeeti ñam. Ceeb ak mburu kese la daan lekk. Mën nañu wax sax ne daawul lekk yàpp ak lijum. Amoon na kàttan te taxul woon mu sew. Looloo tax yaayam seetluwul ne jotul xeeti ñam yi mu soxla ngir màgg na mu ware. Ma ëppoon Nafi biir buy daw ak yeneen feebar. Màggam gaawul woon ni bu Nafi. Dañu teggoon ne màggam dafa yeex ndaxte dafa gàttoon lool. Malik ak Nafi dugg nañu l'école waaye Nafi moo ko dàqoon na jàng te moo ko gënoon di baaxle. Fii mu nekk tey Nafi moo ëpp Malik xaalis.